asalaamaaleykum wa rahmatulahi mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax di siyaare ku baax ku tedd kii nga xam ne moo ñëw teew ci bis bi Moustapha Ndiaye maa ngi tudd Lamine Dramé nekk président bi nga xam ne moom ñoo nekk Dakar ak Mbour ak Touba jiite leen wax dëgg yàlla ñu nekk ñu am Pastef ci liggéey bi Daaru Neem nag dëkk boo xam ne nii la ñu ngi ko sanc en 1939 yaakaar naa depuis 2006 ba léegi ñu ngi def programme màggal gi wax dëgg yàlla màggal gi biñ ko commencé léegi mu ngi bëgg a yàgg at mu jot nag dañuy def le 8 janvier la ñuy amal bis bi dañ fay jàng Alxuraan jàng fi xasaayit def fi ay bernde guddi gi ñu fanaanoo jàng ay xasida ba bër set donc daal loolu laal lay bëggoon rek leeral ñu julli yëpp xam ko donc dëkk bi mu ngi nekk arrondissement Nioro département de Paoskoto Daaru Neem Saloum su ko defee nag bëgg nañ autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nii ñu jàppale ñu si dëkk bi ndax dëkk bi soxla na hôpital soxla na tamit ñu ngi tabax jumaa ji fondement nañ ko waaye yaakaar naa ne demagul fenn te bëgg nañ ci ndimbal wax dëgg yàlla autorités yu fi nekk ñu ngi ciy bay seen waar nag mais santé yi des na wax dëgg yàlla dañuy ñaan rek su ko defee ñu gën ñooy jàppale wax dëgg yàlla du ma wax ne jàppale wu ñu mais ñu ñuy jàppale kon nag dañuy tàllal loolu leen suñu loxo ñu ñëw. dañoo tàllal mel ni wàllu yoon ay demukaay ak yooyu ndax yomb na. waaw yoon tamit bëgg nañ ko am nañ ko waaye tamit nag bu gën a baax dana baax ndaxte diggante Ndofane ba fii yëpp rang-rang la mais tali bu xonq la. mu mel ni goudron ngeen bëgg. goudron lañ bëgg parce que rang-rang bi ñu ngi ko fi defaroon en 1980 ba léegi nii ñu ngi xaar pour ñu defal ñu ko tali. waaw loolu moom yàgg na boo ko defee moom loolu moom ñu ngi sàkk autorités yi ñuy déglu ak kilifa yi ñu dimbalañ ci dëkk bi mu am yoon soxla nañ yoon soxla nañ hôpital am nañu courant nag am nañu ndox dëgg la mais hôpital bu ñuy fajoo soxla nañ ko trop dëkk bi tamit bëgg nañ am école boo xam ne nii xale yi danañ fi mën a jàngee daara tamit am na fi wax dëgg yàlla waaye tamit nag nekk gu daara boo xam ne daara bu am doole la ñi fi nekk nag wax dëgg yàlla ñu ngi jéem kon daal loolu daal ñu ngi koy sàkku ci gouvernement bi wax dëgg yàlla président de la république ñu koy sàkku ci yow di ko sàkku tamit ci premier ministre ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ngànk gox bii nii wax dëgg yàlla bu ñu jàppalee ci yoon boo xam ne ni dina mën a bàyyeekoo Ndofane ba fii nii loolu danañu gënal trop dëkk bi tamit su mënee am tamit hôpital wax dëgg yàlla danañu gënal di jaajëfal ñëpp nag. loolu da ciy am solo ndax bis bu mel nii. war naa am yooyu. ba nit ñi buñ màggal see jumtukaay yooyu bañ fay manqué. dëgg la buñ jógee ci yooyu dañuy ñëw ci bis yi maanaam wàllu bis yi boo ñu doon wax tey naka lay déroulé. bis bi lu ci mel ni organisation yi base bi wala xaalis bi wala waañ yi wala yooyu looñu ci mën a leeral. waaw dëkk nan lay doxee daal. bis bi daal fi mu nekk nii léegi li ñu war a jënd lépp jënd nañ ko yaakaar naa ne fii moom dëkk bi ñu féetoo dëkk bi moo xam jigéen ñi la ak góor ñi dañuy cotiser di def ay liggéey ci àll bi ci tool yi ñu leen di fay suñ ko dajalee ñu def ko ci màggal gi ñi nga xam ne tamit dañoo nekk comme Touba ak Mbour ak Dakar ñoom tamit dañuy def chaque mois bu nekk mu am lu ñuy cotiser moo xam 3000 la moo xam 5000 la donc ñi nga xam ne ñoo ne ci àll bi dañ leen a sas kenn ku ci nekk 50 000 francs ba lu ko ëpp ba 1 million sax ku ko mën a am lu ko mat nga joxe ko vraiment nag ren dajale nañ benn somme année yëpp comme nañ ko daan defee dëkk bi tamit bu ñu ñëwee dajale nañ ñoom tamit benn somme comme nañ ko daan defee su ko defee loolu lépp ñu fas yéene ko def ci bis bi buñ ko defaree ba mu baax bu desee ñu def ko ci liggéey jumaa ji. macha allah mu mel ni nga jiite lu bëree bëri ci wàllu organisation yi lu mel ni wàllu xaalis ak yooyu ak wàllu xaalis ni mu doyee waar ndax léeg-léeg du am ñu lay ruumandaat ci suuf naan kii suñu xaalis bi lii suñu xaalis bi laa wala nangam ndax ku ne xam ne yooyu léeg-léeg day am. waaw loolu moom nga wax dëgg la bu baax. waaye nag yàlla suturaal nañu ba fii moom dëkk bi maanaam ñëpp benn bopp la xale yi ñi nga xam ne ñoom laa jiite mag leen ak ñi ma tolloo aas ak ñi ma mag. wax dëgg yàlla ñoom amuñu lu ñuy féewaloo léegi-léeg féewaloo daal bu amee ci wàllu organisation bi lay def nii lañ war a defee wala nii lañ war a defee mais problème mu xaalis mo wax dëgg yàlla suturaal nañu ci ñun tamit nekku ne dañu am xaalis mais yàlla suturaal nañu ba am nañ ci ndam bañ ko def ba léegi biñ ko dal def ba tey mosuñu ci am benn problème chaque année lu ñuy jox ñu ngi koy teg ci kanamu mbooloo mi lépp luñ fere tamit dañ koy bind
suñu defee màggal gi ba màggal gi jeex ñu calculer ñaata lañ jëndee woon nag ñaata lañ jëndee woon ganaar ñaata lañ luyee woon chaise ñaata lañ luyee woon bâche après ñu ne lii la ñu calculer ko ñu ne temps la ñu calculer ko ñëpp gis ko donc mooy dernier yow mooy bu ñu màggalee ba ci suba ga lañ koy def leeral lépp su commencé waat nag incha allahu rabbi liggéeyaat jëmale waat déwén. macha allah sa kàddu yu mujj lan lay doon. waaw en tout cas daal comme ni ma la ko waxee ba ñu commencé rek jullit bu fi teew maa ngi lay jaajëfal képp ku fi indi soxla yal na la ko yàlla fajal képp ku fi indi feebar yal na la ko yàlla fajal donc teewee nañ ko ren yal nañ ko teewee déwén yow mi tamit sëñ Ndiaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax Ndiaye Xasida TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax wax c'est disponible nga ñëw tamit découvrir suñu événement bi loolu moom dañ la ko jaajëfee jaajëfal tamit suñu doom ju baax ji nii Mbaye Sañaan wax dëgg yàlla moom tamit ku am passé la ci dëkk bi wax dëgg yàlla boo gisee lu baax ci àll bi nga jël ko indi ko ca dëkk bi dañ la gën a joxaat cër vraiment yow tamit ñu ngi lay jaajëfal donc site internet bi tamit nee na nekk site internet bu gën a siiw site internet yi loolu moom bu yow nga fas ko ci bis bi waaw kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax nag di kontaan nag jërëjëf merci. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu seen taxawaay fii sama tur soxna Oumou Kalsoum Cissé laa tudd tey jii ma nekk sama ëttu nijaay ndax man fii mooy sama ëttu nijaay ma taxawal fi tamit sama yaay muy soxna Seynabou Sène ndax tey jii ni ko doon mu ngi ci waañu mais nag liggéeyam ne moo ko mayul pour mu ñëw tey kon nag defe naa ne maa ko fi taxawal waa Islaamu Daarayni maa ngi leen di nuyu di leen ziar groupe boobu maa ngi leen di nuyu di leen ziar waaye di leen ñaanal yàlla jàmm te di ko sàkk si yéen ñu ñaan ci yàlla rek bisimilahi rahmaani rahim ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim ci bis bi yeggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin macha allah waaw macha allah mu mel ni bis bu ngeen di def at mu jot la wala ren rek ngeen ko def wala naka la bis bi di def bu ma yeboone nag def nañ ko ay at jàpp ma nag at biñ ko commencé jàpp ma at biñ ko commencé waaye def nañ ko ay at daal waaw ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax nag macha allah di wax ne ay jàmbaar lañ jigéen ñi fi nekk waa dëkk bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaye di leen ñaanal yàlla jàmm te di ko sàkk si yéen di kontaan bu baax nag ci bis bi comme ni ma la ko waxee rek yàlla nañ yeggalee suñ sago rek ñu ngi nuyuwaat ñëpp di ziaraat ñëpp dañoo mënul ñàkk yëkkati kàddu ndax nag suñu yaay bu mënul ñëw te tey bu ñëwoon ñun duñ yëkkati kàddu muy soxna Seynabou Sène kon nag tey ñun moom moo tax ñu yëkkati suñu kàddu ndax bu fi teewoon duñu yëkkati suñu kàddu si kàddum la ñuy waxee bu ñu juumee rek ñu ngi ciy jégalu bu baax di wax ne mënuñoo wax ndax tàmmuñu lii kon nag yaay ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di wax ne manqué nga fi nag trop namm nañ la lool macha allah. mu mel ni ñu fekk la fii ci waañ wi. ku ne xam na ne waañ nag moom dafa métti. lu ne mën naa manqué. nan ngeen koy gérer ak nan ngeen koy doxalee ak nan ngeen koy lijjantee ci seen macha allah jàppoo rek di wax ne mbooloo mooy doole. ndax lii yëpp jàppoo moo ko waral. tey jii mbooloo maa ngi ni toog ñëpp teewuñ fi sax ndax am na ñoo xam ne ñu ngi seen biir kër yi mais am nañu takkaayu laxasaayu di wax ne yal na leen yàlla fay ak borom Touba bi nga xamante ne moom yaakaar nañ ko ñoom macha allah ci bis bi waaw ñu yeggale suñu sago daal. macha allah mu mel ni Daaru Nahim ku bëggoon a xam fan ak fan la ne ci réew mi. maanaam ku lay seetaan yow ba dégg nga ne Daaru Nahim. mu bëgg a xam fan la Daaru Nahim ne loo koy wax. Daaru Nahim mu ngi ci côté Kaolack. arrondissement Paoskoto dafa mel ni noonu la bu ma juumul ndax nag li ma la ko waxee sama ëttu nijaay la waaw sama ëttu nijaay fi laa nekk du ma mën a xam lépp soxna Seynabou Sène tey bu fi teewoon moom dina xam lépp ndax fi la juddoo fi la yaroo waaw sama waajur la waaw kàddu yu mujj lan la di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp rek di sant samay nijaay sama doomu nijaay comme ni ma koy waxee maa ngi leen sant di leen gërëm di sant samay impaañ samay jabar di sant mboolem waa dëkk bi yëpp rek suma limee du ma matal ñoo ngi ñaan yàlla defal ngeen doon kaal amin amin yaa rabbi amin yaa asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi lay fay nuyoo bu baax di la ziyaare di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow di rafetlu sa teewaay bu baax di wax ne maay soxna Maam Jaara soxna Fatou Kumba maa ko fi teewal ci jiitaayu groupe bi teewal fi soxna Xadi Gembe ñu ñett ñooy président yu jigéen ñi ñoom nag dañoo mënta wax ci mbooloo ñu ne naa leen waxal di leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. mu mel ni lañ laajoon kay ci la ñuy sof laaj la ko rek. mu mel ni yéen a ngi ci waañ bi. waaw ku ne xam ne waañ moom am na nu mu demee. naka ngeen koy dundee ci biir waañ bi. ak ñi nga xam ne léeg-léeg am ay nit ñoo xam ne dañuy jógee ci dëkk yi ñëw.
pour xewalu seeg yooyu noonu ndax yëf yi nan jaxasoo beeg yooyu nu ngeen koy dundee. jaxasoo bi daal comme bis bi moom bis bi ñëpp a ko tax a jóg da ngay woote su ko woote ñëpp lay wuy si ñëpp lay wuy si ñu fexe di togg benn yu baax di ko teralee gan ñi di ko sante Serigne Touba lu bëree bëri lépp luñ ci am nag di ko ci def xeeb nañ ko sax suñu amoon lu ko ëpp dañ ko ciy def ndax bis bi jaral nañ ko wax dëgg nga xam ne nag képp koo xam ne ñëw nañ rek bëgg nañ booy ñibbi bu fa yóbbu benn sikkaange dañ lay teral ba nga bég buñ sañee waaye nag nit la muy jaam ak pexe yàlla ak dogalam ndax boo wootee ñëpp laay wuy si ñii dañ laay wuy si ñii dañ laay wuy si ne waaye ñu yaatal xol yi yaatal xel yi dalal gan ñi teral leen ndax ñu ñoo leen woo ku woote nag dañ la wuy si. mu mel ni léeg-léeg dana am ay nit ñoo xam dañuy jógee ay dëkk yu sori ñëw buñ ñëwee fekk leen ci waañu naan leen yéen soxna yi da ngeen a xaw a soxor ndax añ yi pour ñun laaj nangama ci nangam ndax da ngeen dégg façon wax yu mel noonu wala déet. yooyu moom duñ koy dégg sax duñ koy dégg bu amul waaye nag buñ toggee ba pare dañ joxe xewal yëpp ndax gan ñi ñoo ko fi indi te ñoo ko moom dañ koy togg jox leen ko ñu lekk ba suur bu reer bi ñëwee tamit même chose nan la ñuy def togg jox leen ñu lekk jàmm ak salaam rek nag moo fi am dëkk bi moom wax dëgg yàlla jàmm moo fi nekk ak salaam amuñ benn problème dañuy togg ci jàmm yekk ci jàmm kafak ree ba ñibbi jot ku ne dem fa nga dëkk ku fi ñëw doo xàmmee kii mooy mag wala kii mooy xale ñëpp ay maas lañ amul benn problème. mu mel ni dëkk bi di Daaru Nahim ndax fii amu leen fi problème mu ndox wala problème mu courant wala problème mu demuwaay. fii moom wax dëgg yàlla ndox moom manqué wut fi courant tam manqué wut fi demukaay daal mooy suñ problème waaw. lu mel ni tali wala waruwaay. bu ñu amoon tali daal waruwaay dina gën a bari léegoo léeg sax da nga bëgg a dem doo mën a dem ndax daa am horaire yoo xam ne bu ñu la rawee yow moom tardement la lay indil. kan ngay woo ci koo xam ne war naa mën a taxaw ci loolu lu mel ni wàllu tali wala demuwaay. ah ñun de maire bu Poos lañ bokk commune bu Poos lañ bokk ma yaakaar ne boo jaaxlee nag ña nga bokkoon nga war a mën a woo waaw buñ kii daal alimaane daal moom lañ def wéeruwaay waaw alimaane daal mooy suñu wéeruwaay te moom lañ ko yaakaaree tamit. maanaam soxla ngeen tali boo xam ne day jugee daaru Dingiraay jëm si fii daal. waaw soxla nañ ko lool buñ gisee ku ñu si mën a jàppale daal ñu jël. incha allah waaw incha allah yàlla na ko yàlla def. amiin waay. noo ko waxee nga ne nu mu tuddati sax. alimaane maire bu Poos. alimaane kon yaa ko dégg. waaw dimbali leen ci wàllu tali wàllu demuwaay bi yomb ci ñoom nga xam ne bu dara xewee moo xam muy jàmm wala lu mën a doon rek ñu mën a dem ci jàmm dem ci jàmm ñu si jàmm lay jaajëfal sa kàddu yi mujj lan la. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal tànk yi ñu ngeen ñëwee ak yu ngeen di delloo yal na leen ko sëñ borom bindal yiw di ñaanal sëñ Mbay mii ngeen àndat yal na ko yàlla def mag mu am barke ba lim naal mu yeggali ko te bu koy yeggali yal na ko yeggalee sagoon si barke Seydina Mohamed di gërëm képp ku fi teew di sant ñëpp niñ ko teewee ren nii bu déwénee yàlla nañ teewee lu mel noonu di ko teewee ay déwén yu bëree bari yàlla bu am kenn gàllankoor yàlla bu ci saay am wàll barke Seydina Mohamed jërëjëf. su ko defee ML vidéo bi partage ko tamit bul fàtte abonné